أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هذا مطلب الحاجات في نسم أهل الشيخ والزوجات يقول موسى لا مهد يقول ndem bëgg naa jot ca la mbër ya yoolu yaqulu Muusa ndaama de yaqulu ndem bëgg naa jot ca la mbër ya yoolu ndaxte bu nekkee waaju am maqaama mu fol ko tun yëgal ko ci ndanjaama waaju amul war naa nangoo dagaani ci gudul jeele mbaa mu jëm yolwaani kudul baril wara faral langam yaa kudul rabit war goo yoral longom ga ku bëgga jàll ak dex jubool ak mool yaa mbaalu ko may jësir ya jël sa yeel yaa ñoo ngi dagaan ci dara jaay sa doom yi ak dara jaay waa kër gi am sa góom yi géwél bal ba war a xam ne sangam te sang yee way leen a gan way gàngam samaytuha bi matlabil haajaati fi nasmi ali sayxi wa zawjaati li tax mu di wolof li gaañu jàngul ne man na maa way ci arab lu dëngul ci dara jaay doomi Sëriñ Tuubaa yi fegal nu seytaane yu ak tubaab yi ci dara jaay doomi Sëriñ Tuubaa yi fegal nu seytaane yu ak tubaab yi ci dara jaay taawam ba nekk Tuuba ak ña ca Firdawseek ña way ba Tuuba laawe yu kerkira bu jëm ci Seex Bamba ndax ñu di doomi baatinam bu bis baab ci dara jaay Muhammadul Kabir nan ñaane Bamba may nu may gu biire ci darajaay Muhammadu yadaali may nu ma ya qutbu ya ak labdaali ci darajaay Ahmadu Saaka Mustafa nan ñaane Seex Bamba fu ñekk tane fa ci darajaay Ahmadu wa Fadilo may nu nga neeli yaari këri nu falu ci darajaay Muhammadul Aminu yal nang nu wóolu dénku mbóot aminu ci darajaay Muhammadul Basiru bis bu nu faatoo nañ la daldi siiru ci darajaay kañ tuddee Abdullahi nangul sunug jaamu joxal nu laahi ci darajaay kañ tuddee Abdullahi nangul sunug jaamu joxal nu laahi ci darajaay rakkam ja Ibrahima fegal ñu làmmiñ ak bët ak luy njuuma ci darajaay kañ tuddee Abdullahadi ak darajaay kañ tuddee Abdus Samadi def nu boroom tawxiid te may nu pas-pas te def nu ñuy kilifa yi def ñuy rus ci darajaay kañ tuddee Abdul Baaxi ak turandoom wañu ne Abdul Baaxi def nu talar gu ñepp dem mu desu te sax ci say ndigal nga may ñu kësu ci darajaay kañ tuddee Abdul Xaadiri ak darajaay Abdul Jamili Saayiri dolli nu kàttan te waral masin bi te rafetal saay si ak baatin bi ci darajaay Abdus Salaami may ma
mucc gu ànd ak fan wu gudda xayma ci Abidil Xudaasi al Muxtaari ak Seex Saalihu Mbàkke ak Ahmadul Muxtaari sellal ñu tànn ñu jubal ñu say mbir bañ mel ni gaaya nga defal ñuy say mbër ci Abidil Wahaabi Ibrahimu may ñu ci biir ak biti may yu yeemu ci darajaay Abdul Muhayminu nosal sunu ruy wammat bu nu royal bu nu bayal ci darajaay Siddiqu ak ci Seex Murtada ak ci Abi Bikrin saxal nu ci ridaab ci darajaay Haamidu ak Sohaybu santal sunuy jëf te xamal nu xaybu sa ñetti doom ya teela woy jilaay nga tudde leen Ahmadu Abdallahi tawal ñu mayu njëkk yaag yu mujj ya te nga fegal ñu natt ya dal xejjam ya ci darajaay Muhammadu ak darajaay seen turandoo wa Ahmadu rokkos ñu baatinam nga ne li turi lam ñu zaay si ñu mel ne mbëri alayhimu ridwaanu rabbi naasi te yàlla xajjal ñu pexem xannaasi yàlla na ñu aw seen tànki baay ñu topp leen te yàlla buñ leen nattu mbaa ñu jàpp leen doomam yu góor seeni tur way naa leen naa jéema way jigéen njaneem xam naa leen Sëriñ Musaa Kane doomi Seex Bamba yu góor ya seeni tur way naa leen naa jéema way jigéen njaneem xam naa leen